ci lu tegu ko ci lu dul wax ak i pexe des chômeurs à col blanc aucune vie professionnelle xëy rek di wax ba nekk politicien ñu jël xaalis bi yëpp xëpp la bu jaaree wor mu wor bu laajee naxee mu naxee bu laajee fen mu fen bu laajee fecc coloré mu fecc coloré jaay ngor wante jaay ngor day moom du dëkk ba du jikko ji kenn mënu koo jaay ku ñu ko ne jaay nga ko rek amoo ko woon lu ñu wax nga ni waaw benn wii rek ak l'audateur di tagaate ak di jaayate ñu dajalee xaalisu réew mi fay la ci ay millions te ci wet gi kat xale yaa ngi nii amit diplôme du jeex ak ñi ko ñàkk l'emploi des jeunes moom woy la sax ci dëkk bi seen bàyyi retraité yi nekk yor leen ci néew doole lañ leen yore li ñu yor doyul continuer di leen yor ci pension yu néew xoolal retraité FNR yi 10 ans seen pension bougel fa mu nekk te charge yi di gën a bari ñu am njàqare ak xel mu daladi da ngay gis sax FNR benn service ñoo bokk lépp bokk école bu ñu génnee bokk ay diplôme bokk lépp bokk même situation ñu am ay traitement différent loolu fu mu taxaw te terewul nag ba ñu bañalee yokk loolu ñooñu nekk seen jàmm terewul ci wet gi ñu ut ay caisse noire caisse bleue la xawma caisse de solidarité caisse verte caisse d'avance fonds politique caisse sociale caisse te sociale bii li ñuy lëbëj yëpp li ñuy lijjanti yëpp ci luubal ko ci social lañ koy def te foo toll nag te waroon a nekk nag ay caisse blanche transparente translucide ba foo toll gis lañ fa dugal nu mu fa nekkee ku ko fa génne ak lan lañ ci def te xaalis bi yëpp nag assemblée nationale nekkalu fi xeet bi la fi nekkalu fi ma samba wala ma demba nekkalu fi parti wala kuréel te li ñu koy doyee mooy wote ay loi ak contrôler gouvernement député bu la fi taxaw ne dama lay defal tali day waxul dëgg loolu du liggéeyam ku leen ne dama lay defar ay lampe du dëgg du liggéeyam dinaa la tabaxal école du dëgg du liggéeyam moom li ñu koy doyee mooy defar loi ak contrôler gouvernement te ci juróomi at yi wote nañu ñoom al député assemblée nationale lu toll environ 15 000 milliards de francs CFA mais ce n'est pas rien ça loolu mooy lan mooy population Sénégal bi 13 814 395 personnes yi recensé soo leen ko séddaloon kenn ku nekk di nga am 1 085 834 francs boo ko yemaloon ci suñu dëkk bi Thiès rek dañuy xëy jot 542 milliards ku ko def Thiès suuf sax dootu fi taxaw waxuma ay lamp ak leneen dëkk bu nekk loolu xam nga ñii ñàkkuñu ku ñu contrôler waaye ci lan lañ leen léegi ci lañ leen di gis féewaloo ŋaayoo xëccoo xeexoo tokkonte taggante tàccu absenté et ils sont chèrement payés te lii nag fu mu am bu la neexee nag nga wax ni assemblée bii moo yées si mas a jaar wax ji ëpp na nag tërëy na te ci ñoom la jógee ñu naan déeta waaye ñuy wax ay jalgati ci xaalis ay millions par weer waaye ndax li jàmm la waay mbokk yi tee ñoo ragal yàlla nañ ragal yàlla ci xaalis yi ñuy dénk nañu ragal yàlla ndax sunu alal yii dañuy sonal ëllëg rek te fii la ñu koy bàyyi ñeneen di ko jëfandikoo te ñu bàyyi xel lool nag hadiisu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mu ne ëllëg kenn du buuse meetar te li nga am fàgg woon waxoo foo ko jëlee ak loo ci def meetar laa wax te kat organe de contrôle yi ñu créé bind nañu ba tas nag waaye dara assemblée nationale ay député ñoo fay nekk te seen mandat di jeex ci fan yu néew ñu war a soobu ci ay élection te mu laaj jàmm ndax du jamonoy xeexoo du jamonoy xuloo du jamonoy saagante jamonoy bés la boo xam ne bii du jamonoy joxe xaalis ci bureau de vote yi ku ko ci def di nga indil nit ci problème di janee bés jënd ay voix ku ko ci def boo ay amee yaay ku ko indi te du jàmm ku ñu jox nag jëlal te nga def li nga gëm xam nga li jëmewul am réew fenn nag waaye réew ak li koy doxal ci loxo boroom jikko yi la nekk waaye lii moom du dara lu dul recul démocratique